gaa yi dal jàmm di leen bëgg di leen siyaar di leen ñaanal jàmm di sàkku suñu ngeen ñaanal ñu jàmm comme ni ñu koy faral di defee saa su ne gars yi encore une fois sénégalais yi am lu leen métti bitim réew mu nekk fël nga xamante ni muy Turquie je pense que li c'est pas la première fois sénégalais yu nekk bitim réew ñuy génn di lancer li nga xamante ni mooy seen cri de cœur te ñu déglu extra bi rek ñu dem te ñëw. ndax tëdd seen kër yi ñemewuñoo génn ñii ngi ci kaso yi plus de 100 sénégalais ñi ngi ci kaso yi ñu jàpp ñiñ xamul fi ñu ne nag kenn xamut nu mu toll kon état bi na artu ndax li sénégalais yi naroon nag bés buñ ca àggee dana métti ndax nag yëf yi dana am foo xam ne bu fa tolloo lu mu leen jaral danañu ko jaral nag te fa la ñuy bëgg a àgg. Turquie yi mënuñoo ne Sénégal am fa jàmm. bañ nañ ko bu ñuy jógee fii di dem Sénégal duñ fay benn dërëm visa bi duñ ci fay dërëm tey sénégalais yi nekk Sénégal buñ bëggee ñëw fii kuy renouveler 200 000 ngay fay du yoon. te ñoo ngi ko muñ kon ñi ngi ñaan état bi mu teel a artu ci lii président Macky Sall nag la ñuy waxal parce que ambassadeur xam nañ dooleem xam nañ fi mu mën a. sénégalais yu nekk Turquie amuñu jàmm ça fait 2 jours ñenn ñi ñu ko tëju seen biir kër ñamewuñu génn. ndax boo génnee ñu jàpp la ñenn ñi comme ni nga ko waxee ñu ngi ci biir kaso yi amaana sax xamuñu lu ñu fa nekkee entre le Sénégal et la Turquie pour man di bañ na waroon na mën a ñàkk bañ a am parce que lu tax ñaata Turc ñoo nekk Sénégal est-ce que mus nga dégg ñu ni Turc yi ñu ngi leen di sonal Sénégal wala ni nu mel bu amee itamit bëriwul ay jàpp naa ne sax amagul ba léegi wala boog amul ba mu mel ni ñu def Sénégalais yi ba Turc yi di génn di def point de presse wala conférence de presse di ko nakaru Sénégal dafa mës a nekk réewum teranga ñun teranga la ñu xam gan bu ñëw suñu dëkk ñaata étranger ñoo nekk Sénégal mais c'est rare nga dégg ñu ni Sénégalais yi am nañu problème ak étranger yi au contraire Sénégalais yi rek ngay dégg ñu ni ñoom ca bitim réew bi ñu nekk am nañ fa problème nangam sangam même su fekkee ni c'est des sans papiers ñoo fa nekk sax pour man war nañ am ay traitement yoo xamante ni dafa war nekk traitement yu jaar yoon tegu ci yoon. mais nag ni nu mel bu amee entre le Sénégal et la Turquie moo xam ndax coopération bilatérale dafa dox seen i diggante wala moo xam ay partenariat dafa dox seen i diggante waree fa lu mu mënti doon pour man lii waroon na mën a ñàkk Turquie mais Turquie ay ñaata chantier ñaata marché la ñuy gagné Sénégal ñaata marché la Turquie di gagné Sénégal ñu koy teg seen loxo alal boobu noonu ñu koy jël di yóbbuwaat seen i dëkk kon loolu bu amee rek. xel war na mën a jàpp ni c'est parce que dafa am ñaari dëkk yi des relations yoo xamante ni c'est des relations parfaites kon loolu bu doxee ci ñaari réew pour man yi war na mën a ñàkk bu doon ay c'est la première fois sax nga mën a comprendre mais yu mel ni dafa fréquent nga dégg Sénégalais yu nekk bitim réew ñu gën di wax seeni nakar ndax la ñuy dund ci réewu jàmbur alors que di réew yooyu ñu nekk seeni doom bu ñu ñëw Sénégal lañ fa dund rek mooy loolu te nag lu ma ci gën a metti mooy di waa ji wax ku ci ñëw suñu réew ñun jamais au grand jamais nga am visa wala boog même booy am visa yi tamit dañ la koy yombal mais boo nekkee seen i dëkk booy renouveler sax problème la boo fa amee problème sa waay boo amul taxaw dëgg maara day taali dëgg la nag dëkk jàmbur la ñu nekk ñoom ak seen i loi ak seen i règlement mais tamit tolérance fépp foo ko gis dafa baax parfois nañu traité sa doomu réew ci réew jàmbur yi noonu nga war a traité yow ñooñu seen i doomu réew ci sa biir réew boo déggee sénégalais yi di wax nga xam ne am nañu leen mbét nga xamante ni ils en ont marre ci li ñuy dund fa la nga xamante ni mooy Turquie te ay magum jëmm ñoo toog ay kilifa ñoo toog di wax ak xol di wax ak nakar nga war a xam ni kon surtout lii am la sénégalais yi di dund Turquie métti na leen bu ñu demee ba ñu toog seen i kër bañ a génn kon ça veut dire que situation bi c'est catastrophique mais nag lii aussi dafay wane ni que autorités yi war nañu jóg ñu gestu ci li nga xamante ni ñooy seen doomu réew ca bitim réew autorités yi war nañuy gëstu seeni doomu réew ca bitim réew moo lu ñu waxee parfois uude doomu la gisee rek noonu la lay owee uude noonu la gisee rek noonu la lay owee dañuy ñaan suñu autorités yi ñu gën a am taxaw ci seeni doomu réew yi nga xamante ni ñoo nekk bitim réew de ce fait que ñu am respect ak gëdd bi nga xamante ni moom la ñuy yellool ci réew yu ñu nekk loolu autorités yi daf ci am wàll bu am solo boo xamante ni war nañ ko ci jouer ci protéger ci ñi nga xamante ni ñooy sunu doomu réew yu nekk ci bitim réew donte sax ay sans papier lañ
donte sax ay sans-papiers ni autorités yi wax nañ am taxawaay boo xamante ni su fekkee ne sa doomu réew dafa nekk ci réewu jàmbur nekk un sans-papier sax dina am noo xamante ni dañ ko fay traité mu nekk traitement boo xamante ni même su fekkee ne am na fa problème wala am na fa coow sax dinañ ko jox akam ak gëddëm ak yelleefam ndax loolu rek la Sénégal yi di ñaan di ñaan bu ñu nekkee ci réewu jàmbur. lii mooy wane ni boo dégloo ñii lu ñu waxee c'est parce que gis nañu lu ñu metti wala am nañu lu metti mooy waral fipp bu amee ñu jël ñëpp yóbbu réew ma après lan mooy am mooy gàtt ba ñuy wax rek nañ leen di traité ca réew ya ñu jógee ba dellu Sénégal noonu la ñuy bëgg a traité doomu réew yooyu ñu nekk suñu réew te loolu yàlla buñ ci egg. kon encore une fois tolérance dafay war di am nañu ñu ñaan suñu autorités yi ngir yàlla war a suñu relation diplomatique yi nga xamante ni Sénégal am na ko ak yenn réew yi nga xamante ni ay doomam ñoo fa nekk mu gën a nekk des relations fortes ba tax Sénégal bu doxee rek siggi mën a xam ne carrément man réew bu ma nekk donte du sama réew waaye am naa fi respect am naa fi gëdd bu ma sëkk bu ñu ma jox mu nekk lu positif donte sax aw ma kayit wala boog waxee fa am naa kayit ñu ngi leen di masawu encore une fois di leen masawu di ñaan suñu borom dafa leen jàmm dafa leen tawfeex